أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara di ñëw ak yéen ci suñu ñaareelu bind ci téere bi nga xam ne ni moom mooy al-Akhdari yu ngeen ci ànd ak seen mbokk Cheikh Mamadou Niang di leen ñaan ngeen continuer di abonné ndax chaîne bi comme ni ñu koy waxee dara tax koo jóg lu diine ak xam-xam ak jàppalante. bu ko defee kon mbokk yi tey ñuy tàmbalee fii borom téere bi naan wa yajibu alayhi an yuxaafiza ala xududillahi mu ne wa yajibu war na alayhi ci mukallaf bi an yuxaafiza mu wattonteeg mooy taqoog ala xududillahi ci dëhal yàlla yi. wattonte nag firiwul mooy tandiku waaye li muy firi mooy taqoo war na ci mukallaf bi mu taqoog li nga xam ne mooy dëhal yàlla yi mooy li muy digle ak li muy tere. li muy digle mu def ci kem kàttanam la muy tere mu bàyyi ko mooy yajibu alayhi an yuxaafiza ala xududillahi. wa yaqifa war na mu taxaw inda amrihi fa ndigalal yàlla wa nahyihi ak i tereem. loolu firi la rek ci lii mu njëkkoon a wax mooy bu ko yàlla digalee ne ko defal mu dal di def, bu ko teree ne ko bàyyil mu dal di bàyyi yem ca. kon loolu prime yépp benn la. waaye tuuba war na mu tuub ilallahi jëm ci yàlla moom mukallaf bi qabla an yasxata la njëkk muy sànji moom yàlla alayhi ci kawam. sànji bu doon ci nit mer lañu koy firee waaye dañu ne sànj moo gën a woyof mer ndaxte merum yàlla xajul ci doomu aadama moo tax ñu koy firee sànj wolof di ko firee sànj. loolu nag bu ñu ko waxee mooy dëddu rida ku la gërëmul daf laa sànj. ba am na ñoo xam ne qabla an yasqata alayhi li ñu koy firee mooy balaa yàlla di tëj buntub tuub. mu ne nag kon mukallaf bi war ngaa gaaw dem tuubi. booy tuub ci kan ngay tuub boo tooñee yàlla demal nga jéggalu ci yàlla boo tooñee nit nga dem jéggalu ko moom mi nga tooñ delloo ko la nga jëloon ca moom. tuub nag yàlla moo ko digle ci alxuraan yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuhan. yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñépp mu ne nit ñi dee leen tuub di dellu ci yàlla man mii kat damay tuub bis bu nekk dinaa tuub juróom-ñaar fukki yoon am riwaayu yi def téeméeri yoon. tuubu ilallahi wastaghfiru fa inni atuubu fil yawmi mi'ata marra am ñu def 70 marra. kon nag mukallaf bi boo defee bàkkaare yow war ngaa dem tuub dellu ci yàlla ñaan ko mu jéggal la. léegi tuub googu noonu dafa am ay charte yoo xamee ne ni bu dajeewul tuub gi du mën a baax. yooyu la lay jàngal mu ne wa shuruutu tawbati charte tuub nag. charte tuub bi ci jiitu mooy an nadamu rëccu ala ma faata ci li weesu. lii charte la ci tuub bu amul ci tuub du baax parce que charte bu ñu ko waxee mooy loo xamee ne nii tey bu amul li ma bëgg a def du mën a nekk. ci misaal bu ñu ko doon joxee misaal fii dañuy wax ne war ga charte la ci ataaya ku amul war ga mënoo am ataaya. kon nag yi muy bëgg a wax charte la yoo xam ne ni bu ci benn manqué tuub mënta am muy an nadamu rëccu ala ma faata li nga xamee ne nii moom nga defoon bàkkaar bi nga defoon nga rëccu dal lii lu tax ma doon ko def. ñu ne kii kat rëccu na kii lii bu démb doon tey du ko defaat ñu ne ah kon kay rëccu na ñu ne am nga benn condition ci tuub. charte bi nag ci Ibnu Ashir moom boolu dafa ko charte daf ne moom mooy jëmmi tuub. dañ ko jàng insha allah. ñaareel ba mooy wan niyatu allaa yahuuda ila dambin mu yéene moom mukallaf bi defoon bàkkaar mu yéene ne kat bàkkaar bii ma def moom dootuma ci dellu. wan niyatu ak yéene allaa yahuuda mu yéene ne dootul dellu ila dambin di def benn bàkkaar
booy tuub il faut nga yéene ko lii kat moom fekk li des sama dund man yi fësal yéeneetuma koo def. wan niyatu yéen allah yahuda ne dootul dellu ila dambin ci dem ci benn bàkkaar fii ma baqiya ci li nga xam ne ni moom moo des min umrihi ci ak dundam. mooy ñaareelu charte bi. ñetteelu charte bi mooy wa an yatruka mu bàyyi almaasiyata mooy yàlla ga mu doon def fii saatiha ca waxtu wa mu doon tuubee. in kaana bu fekkee ne nekkoon na mutalabbisan di aji taqoog bihaa ci boobule mooy yàlla. ñetteelu charte bi mooy bu fekkoon tey waa ji dafa toog di naan sàngara, jullit la toog di naan sàngara, xelli kaasam di naan benn waaye jógee fële benn mbokkum jullitam ne ko lii ngay naan kat lislaam daf la koo tere. mu laaj léegi kon nan laay def ñu ne ko léegi kon da ngay tuub. mënta boole naan maa ngi tuub maanaam di tuub boole kook di naan. il faut comme ma ngi nekkoon ci mooy yàlla dafay bàyyi mooy yàlla gi ba pare tuub gi mën a wér mënoo boole tuub ak mooy yàlla. mooy wa an yatruka dafay bàyyi almasiyata mooy yàlla ga fii saatiha ca waxtu wa muy tuubee instant bi tuub ak mooy yàlla mënuñu ànd da ngay bàyyi mooy yàlla pare door a tuub. in kaana mutalabbisan biha mooy bu fekkoon ne moom jamono bi muy bëgg a tuub ma ngi doon def mooy yàlla bi comme ni ñu ko expliqué te nag di def bàkkaar ba pare di ko tuub yonent ci yàlla Muhammad nee na kuy def loolu yaa ngi mel ni kuy saboote sa borom. at-taa'ibu min adh-dhanbi wa huwa muqiimun alayhi kal mustahzi'i bi rabbihi kii tuub ci bàkkaar te moom kat mu ngi def bàkkaar bi instant bu muy tuub yonent ci yàlla Muhammad nee na kooku daa mel ni kuy saboote yàlla. bu ko defee mbokk yi kon fii la ñu yem tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.